macha allah conseil yi am na solo lool nday sama dernière question ñu gis ki nga xamante ne moo di Kiné Ndiaye Rose. Kiné Ndiaye Rose nekk doomu géwél avant muy am jëkkër ñu xamee ko ci fecc nekk ko nga xamante ne day liggéey ak joojo waaye joojo bi ñu gis ne bi muy def inauguration am ay sabar dañ fay ñëwoon Kiné Ndiaye Rose tëb di fecc macha allah waaye commentaire dafa mu ñuy gis. dañuy laaj ndax kii est-ce que du kii lañu laabaan barki dem may laaj ndax nit buñ la laabaanee dangaa war a toog ay weer ay at bañ a def ay activité wala ndax buñ la laabaanee tey mën ngaa génn suba wala daal man comprendre ba li commentaire yi di wax ak ki nga xamante ne moom moo di Kiné Ndiaye Rose loolu ci mën a wax. mais li ma ciy wax c'est simple Junior. di nga fi gis xale boo xamante ni day nekk jànk nekk ndaw. ñu déverger ko. mu ne pat ak moom ay mbokkam xamuñu. ay kenn yëgul ñu xëy gis biir xale bi doxee woo ko tamit ngi fecc mu ngi def lu ko neex. waa ndegam ñooñu la ñuy déverger nag. waxuma laa koo xamante ni xalel mais mun jébbale lan la. jébbale du góom bu loolu metti loo xamante ni mënu koo teree def ay activité ak ay feccam. parce que ku ne jaar na ci. xam nga ni métit bi yàggul bu dee 3 jours lay mat ci lay am. kon commentaire yi ñuy wax ba pare Kiné Ndiaye doomu géwél la. doomu géwél la. maamam mooy du Ndiaye Coumba Rose. te gis nga doomu géwél bàq tànkam. fu ñu ko yëkkatee baara mbay googu. da koy yëg ci tànk bi. kon faaw da ngay fecc. loolu teguwul sax wax dëgg yàlla. kon ku ñu jébbale ñaata jour nga war a toog ndey. ooy ku ñu jébbale yow nit ñi fii foo ñu leen di jébbale ñuy dox seen soxla ni patt patteeral jébbale day dara jébbale du metti bu jébbale doom ak ëmb wasi na ko gën a metti bu wasi noonu sax ñu ni war tëb ndax chanteem affaire yooyu mais jébbale ñaata xale ñoo fi dem def lu leen neex tëdd ba macha allah ñëw toogaat di kafakaree di fecci loolu du dara juróomi fan 3 jours pour nga toog rek mag ñi boo dugg sax ñu naan buñ la jébbalee loolu génnul 1 mois amalita parce que lii génn ci yow faaw am na ci duggaat moom di la ruyal di la suppal di la defar tiir nga koy lekk ñu lay mbaxal mu tooy xep yàpp nga di ci lekk sa yaram di delsi ñu lay defar ruy yu baax nga ci sotti tiir say waajur di la dàmp di la defar lël la nga xam ne bis boo génnee nag dangay rafet ba ku la gis danaan gi dangay parce que li jóge woon ci yow dafay génnewaat ci yow ngay lekk yàpp di naan meew di lay mbaxal yu tooy di la defal yu ay ruy yu doy waar yu neex yu am meew soow piir et tout nga ne ko daraax di ko naan sa yaay di la dàmp ñu lay karité loolu lañ daan def bu njëkk ba bu ko defee yow boo génnee dangay tooy rafet boo ci jëlee ëmb nag dangay rafet masha Allah léegi nag yow loolu mooy tax doo jeex mais xale yi am nga buñ leen ruyalul suppalul leen ñu bëgg àdduna teel a génn ci TikTok bi ngelaw dugg leen seetlu xale yi ñu fiy takk ba pare ñu jigéen ci feebar parce que seen waajur yi laa yaakaar ñoom dañoo am problème xel parce que gis na doom dafa am xam bu ko defee bul ko bàyyi muy dem si yenn activités yi bàyyi ko lëlal sa doom def ci moom ay débat dipp parce que jébbale dafa doy waar sang ko def ko ay débat dipp di ruyal sa doom jëndal xar dugal ko ci frigo bi di ko kotletal di ko suppal muy lekk nga di ko defal ci ne ruy def ci gloria daal di siy sotti tiir bi ni ko sàcc téyel mu naan ba biiram tàng yaa ngi dégg nga di ko defaral ay mbaxalu ndox yu tooy yu yàpp mu lekk ci du ko lekkee kuddu da koy lekkee loxo ba di ko mar mu wallaay nga sotti ci diw ñor xale bi di ko lekk boo paree nag yow mi yaayam nga dàmp ko delloosi ko jël karité def ko ci kanamam tàngal ndox mu toog ci parce que dafa am xale bu ñuy jox jëkkër dafa am nu ñu koy delloowaatee moo tax kanamam du ubbeeku nit ñi xamuñu ñàkk xam dangay jël sa doom karité ko bu dee yaay Kiné Ndiaye mu may dégg kon est-ce que du kon toppatoo boobu mooy waral nit ki di gaaw a jóg moo tax muy loolu la dañuy bañ muy gaaw a jóg mais mag ñu njëkk ñi bambara yi seetu bambara xale bi bu génnee day mel ni indoo seetu bambara xale bi bu génnee day mel ni indoo doom bu dee mu may dégg da koy suppal di ko mbaxalu yàpp di ko ruyal di ci def tiir xale bi ni ko sàcc téye bool ba naan ba yëg ni biir bi tàng na mu tëdd nelaw yaayam
na ko dàmp defar ko ba mu baax jël karité gii defar ko ci kanamam nuggal ndox xale bi toog def bien mooy delloo kanamam yaa ngi dégg di ko dàmp di ko defar di ko dàmp di ko defar parce que sa doom léegi jànk la woon mais jéeg la mais ci kaw jéeg bi yow yaay tax du yàqu moo waral tey yow boo amee doom dangay mel ni boo amee fukki doom ku la gis yaramu xale ngay doon parce que dañ lay defar affaire bi affaire la de waaye bàyyi la rek nga am doom génn ci télé yeeg yooyu conséquences yooyu man laay kaas mais pour ni moom ndax waruñu ko jébbale non dañ ko def xale la day foo te nag jooja xaritam la il faut mu dem Baara Mbay parce que maamam tëggkat la nag faaw mu dem galañ la faaw mu sàjji ki jaay rose macha allah bébé Binta am na doom ak Fallou mu nekk tamit li nga xamante ni bii moom la leen doon ñëpp doon ñaanal ban conseil ngay jox bébé Binta ndax ku ne xam na ne teraanga gi mu am yëpp ak fi mu toll nii yëpp ci TikTok bi la ko amee day continuer tey doomam wala day bàyyi. waaw li la may maanaam lu bëy daan dundee ba sax sikkim bu ko bàyyee sikkim bi day wax ko du bàyyi mais dina toppatoo doomam kaadare ko ba mu kaadare wu mais di téye bu demee ba yaramam ñëwaat macha allah mu continuer waat liggéeyam parce que tamit li lay may xaalis li ngay teddee munoo ko bàyyi nag macha allah ci loolu lay tedd Ndeye lan ngay tëjee li nga xam te ne moom moo di émission bi ndax ñu cërale woon ci waxtu bi jeex waaw li may tëjee moom mooy comme li ma wax rek góor ñi nañ bàyyi di takk jabar junior takk jabar nañ bàyyi takk jabar mooy lan noonu nañ bàyyi takk xale bu ndaw mu jong ma woon vraiment am benn doom ñaari doom ween ñi commencé muy nàmpal ñu commencé naan ko jëlee sa doom ji jëlee sa mel ni moom ko góor gi moom da cee génne responsabilité mel ni jurul junior kon loolu day metti jigéen jëlee sa doom ji waaw mais jigéen boo ko takkee ba muy ndaw waaw mu rafetoon loolu jongoma loolu di jaagar nga koy tiitaroo chaque jour nga taal sa oto ñëw seetsi ko chaque jour nga ñëw mais bu demee ba am benn doom ñaari doom mu mel ni yow kooku nga takkoon daf la soof loolu tamit rafetlu ma ko góor ñi koy def nañ ko bàyyi xam ne nag raxasit ndox la woon mais loxo yaa ca bari dëgg la waaw loolu nag laa doon wax junior nag di am nag benn lancé bu ma bëgg a def mooy dañoo am benn conférence waaw bu mag boo xamante ñu ngi koy def le 16 mai Oustaz Bitey ñu Ibrahima Bitey borom Kaolack yore woon fii daaroy Alxuraan golfu macha allah jàngal suñu doom yi ñun ñëpp léegi nag mu tuxu nu mu tudd Kër Masaar boo aree guy gi foofu la dëkk léegi may wax ni gars yi préparé leen conférence bi xam ni nag macha allah ren nag moom du yomb de. Oustaz Bitey ne ko seet sama kon. seet sama TV invité nañ ñu. waaw invité nañ ñu dinañ ñëw. def reportage bi wax nga dëgg. dañuy ñëw def reportage bi. macha allah ñun ci la ñu bokk. waa seet sama TV Oustaz Bitey maa ngi fàtte woon ni waa seet sama TV. dégg nga xanaa dinañu invité. ñu ñëw junior invité naa la parce que man sama doom doon na fa jànge. ñu ñëw nag taxawaaye bis bi. yoral ko daal. may nuyu waa seet sama TV. mbokk internet yi. ñu ngeen di seetaan bu jubee nag ngeen xam ne borom bi la subhanahu wa taala bu dëngee nga xam ñu ñun matuñu. ñu leen di wax ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission. te jigéen na jonge macha allah. jigéen na jonge muy Ndeye Wade mi nga xamante ne bii moom moo koy def ma ci pelloo ak moom mu nekk nag émission bi nga xamante ne bii nee naa la képp kuy jigéen ngay sëy képp koo xamante ne jigéen sëyoo sax danga war a toog di xaar li nga xamante ne bii tey moom moo di émission bi di leen jox dig daje beneen yoon fi lay xew si Setsima TV jërë ngeen jëf.